Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu yéen ñi seetaan Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono tey nag ba tey noo ngi ci màggalu Touba tey nag nu ñëw fi nga xam ne mooy njabootu Ngayeen njabootu Jolof njabootu Maam Mor Mbaxe Gaye bin ñëw nag fekk fi xalifa bi ak njabootam yëpp tabarakallahu waaye itam nu fekk fi ki nga xam ne mooy Serigne Mor Gaye dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo ba pare wax ñu kër gi mooy gan kër ak lan mooy taxawaayu kër gi ci Touba kon nag sëñ Mor bismillah. ok sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima sëriñ Mbay ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di nuyu mbokk yi ñuy déglu di nuyu mbokk yi nga xam ne mën nañu seetaan ñëpp di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di leen ndokkeel ci bis bii nga xam ne mooy bisu màggalu Tuuba muy bis boo xam ne bis bu am solo la ci Sénégal rawatina ci yoonu murit di bis bu màgg di bis bu rëy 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 boo xam ne Sëriñ Tuuba moo ko woote ak njabootam daan ko taxawal ay cheikham daan ko taxawal doomi boppam daan ko taxawal ñu woo ci waa adduna bi yëpp woo ci waa lislaam yëpp ñëpp ñëw fi daje fii te solo si bis bi mooy daje sant yàlla daje sant yàlla sëñ Tuubaa moo dem ba yëg ne li ko yàlla defal war na koo sant te cant googu xeeb na ci boppam mu woote nag ci biir woote boobu nag ci la ko cheikh yëpp wuy si cheikh yim jotoon na cheikhal te mooy magi taalibe yi njëkk yar def ci ñoom lam def ci ñoom ba yewi leen ñu dellu ci seeni bërëb di def loolu mu def ci ñoom ci njaboot ga bi mu wootee ñoom ñooñu ñu wuy si ko ñooy ñi nga xam ne ni kenn ku nekk ci ñoom fexe na ba am fi makkaan ci dëkk bi kii nag di ci kenn mooy sëñ Mor Mbaxe Gaye dëkk ci Jolof doon kenn ci ñi nga xam ne ñu teel a wuyu woote Serigne Touba bi la ndax Serigne Touba ña xam histoire am xam nañ ne woote murid bi ma ngi ko wootee ci Mbàkke Baari Jolof ma ngi ko wootee ci Mbàkke Kajoor laa bëgg a wax mu ngi ko wootee ci Mbàkke Kajoor xam naa ci taarix boo xam ne ni 1883 yooyu la tuuti rek dafa jógee daal di ñëw Mbàkke Bawol gii ci tuuti rek mu jógee Mbàkke Bawol sanc Daaru Salaam ci diir bu gàtt mu ñëw sanc si Touba ci diggante boobu nag nga xam ne ci beesaa yu woote boobu ci la ko sëñ Mor Mbaxe wuy ji dem wuy ji wooteem boobu mu nekk sëriñam sëñ Mor waaw ñooñu wuy si woote sëriñ Touba bi nag nekk taalibe bi njëkk sëñ Mor Mbaxe kenn la ci woon nga xam ne moom da doon wut sëriñ bu baax bu ko yeggale ci yàlla ba ñëw ci sëriñ Touba ni ci ñeneen defee ni ko ñeneen defee ñëpp xam nañ leen muy mag yi taalibe yu baax yu xam ne ñooy taalibe sëñ Touba yu njëkk mu defar leen tarbiya leen yeewi leen ñu dellu fañ nekkoon sëñ Mor Mbaxe nag particularité bi mu am moom da ko yebalaat ci ay mbokkam muy Jolof maanaam daf ko jël delloowaat ne ko dellu ci say bokk. waaw ba mu ko defalee li mu koy defal ba noppi ci moom daf ne ko kaay dellu Jolof boo delloo Jolof lii ñu def ci yow nga tasaare ko foofu ku waroon a ñëw ci man am ci yow loolu sëñ Mor Mbaxe ma ngi ko def ci diggam ak sëñ Touba ca tàmbali bu woote ba xam ñii dañuy seddalee ñi wuy sëñ Touba ci ñi nga xam ne dañoo jébbalu xabla al bahr mooy njëkk muy tukki géej ak ñi nga xam bi mu ñëwee la ak ñi nga xam bi mu demee njaareem la moom ci ban la bokk. moom ci xablal baxri la bokk. maanaam njëkk muy dem ci géej gi ci la jébbalu.
ci la jébbalu boobu nag la sëñ Tuubaa amoon jot daan tarbiya nit ñi jonjoo ak ñoom boobu la ko tarbiya yebal ko Jolof ndemee Jolof it Jolof bu ñu ko waxee tey daanaka mooy département Linguère rek Jolof googu nag la delluwaat ba mu demee ay mbokkam wuysu ko mu sañc dëkk boppam tuddee ko Ngayeen di fa dundal li yoonu murid di dundee fii kon moom avant Ngayeen moom fan la nekkoon avant Ngayeen moom ma ngi juddoo fu ñuy wax Gulum ci Jolof la ci Jolof la nekk foofu la juddoo fa la nekkoon ay way juróom fa la gane àdduna waaye moom moo sañc Ngayeen Ngayeen boo demee ci Linguère soriwu ko yaakaar naa mës nga faa dem yow waaw dem naa fa waaw Ngayeen googu nag moom moo ko sañc ñaari yoon waaw def ko ab jàngukaay ak liggéeyukaay maanaam yar ak jàngale la fa doon def ba njabootam feeñ foofu njabootam nga feeñ foofu nag bokk na ci première xalifaam sëñ Mor Jamagay moom itam Sëriñ Mor Jamagay mooy wayjur sëñ Fallou Gaye moom itam dafa daal di sañc dëkk boppam mooy ban mooy Lende ma ngi ci ginnaaw xoge xam naa ko gannaaw nganuk sëñ Ablaat gi waaw Beleel moo ci topp Beleel nag fa la sëñ Ablaat doon ganisee sëñ Cheikh Beleel la waaw Beleel xam nga Lende sëñ Mor sëñ Fallou Mbacke la tombeek moo ko digal mu sanc ko jox ko tur bi Daaru Salaam Lende sëñ Mor Jam moo ko sanc ay vers 1952 yooyu ci la ko sanc moom sëñ Mor Jama moo ko sanc moom liggéey ba mu doon liggéey Ngayeen la indi foofu ngir yaatal ko ngir gën faa mën a am ak yaatu gën faa mën moom boppam wéyal nag tarbiya boobu ak njàngale moom foofu daal fa la nekk nag boole ko di dox xam nga Jolof daanaka dëkk yëpp taalibe Ngayeen lañ boole boo xamoon Jolof xam nga Dundooji xam nga Njaa xam nga Balel xam nga Kaaji xam nga Warxoo xam nga Ngiij ba Naakara foofu yëpp ay taalibe Sëñ Mor baax rek nga jëlaat beneen côté bi Thiel dem Gassane dem ba xaw a dugg sax Saalum Mbaabaan ak dëkk yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne ay taalibe ñoo ko dëkkee dëkk yooyu nag taalibe Sëñ Mor Mbaax ya fa dëkkee ñooñu ñëpp nag tey ñoo daje fii ci kër gi ngir wuy si woote bi Sëñ Tuubaa boobu ci màggal mooy fii ci Daaru Minam di pencum Sëriñ Bachiru Mbàkke nga xam ne moo fi daggaloon Sëñ Mor Jama kërug Sëñ Mor Mbaaxe foofu nag fa lañ daje tey di feete wala di màggal bis boobu màggal nañ ko ci jàng alxuraan jàng xasaayit bernde jokk bokk ak feej dali kóllëre ñu ko déggee xasida yaa ngi noonu ci suba wàcc nañu fay kaamel yu bari ñi ngi ca waañ wa di defar bernde yi nit ñaa ngi saafonte ci penc bi ci ëtt bi yëpp waaw kon sëñ bi ni ñu ko woote woon ci màggal nit ñaa ngi koy dundalee noonu gis nañu kër gi wax dëgg yàlla yàgg nañ fi ñëw jamono Serigne Cheikh tabaarakallaahu sëñ Mama ba Serigne Fallou ba tey xalifa bii fi nekk yàlla na fi yàgg te wér kër gi daal yaakaar naa ne mbirum sëñ Tuubaa buñ liñ naan sëñ Tuubaa tayam maanaam dafa gàcceel démbam kër gi yaakaar naa ne xalif bi nekk yokku na de waaw yokku na xam nga sëñ Tuubaa moom ay mbiram day yokk maanaam moom sax waxal na ko boppam wa biya yun sii nii am si maanaam sama démb sama tey dama koy fàttaloo yun sii nii yow ma am si sama tey daf may fàttaloo sama démb maanaam fu mu toll fure moom day yokkute lay doon ci moom loolu moo ko wax léegi nag yokkute googu moo tax at mu ne day yokk xalifa bu ñëw fa mu yemoon fa la beneen xalifa di tàmbale yow mu daan ñëw ci at yu njëkk yi ci kër gi xam nga ne amutoon taax yi mag ñi naan taax yi amutoon gis nga taax yi tey dugg nga nekk xalifa ba xam nga kilim xasul musuñ ko fee xalaat xam nga kilim nañ ko boo demee tey bernde yi ay cere lañ daan togg tey koo toggal cere du ko laal voilà bu dee njàng mi gis nga nit ñi dañ daan daje ak ñetti kaamil nangam léegi dañuy jàng ay fukki kaamil te avant gam mag bis bi di ñëw daara yi danañ wàcce ay téeméeri kaamil kon yokkute am na ok boo fekkoon ay oto yi di ngay fekk ne ay ñaari nit dafi am oto tey njaboot gi yëpp am nañuy oto kon yokkute am na boo seetloo xale yi jàngoo nekkoon nañ boo xam sax même xalifa bi amul oto waaw kay gis nga xalifa bi sëñ Cheikh si Abdoulaye ko mayoon oto sëñ Fallou mi gis nga sëñ Sidi Mokhtar ko mayoon oto léegi tey njaboot gi daanaka ku ne am na oto kon loolu la yokkute la ni mu yokkoo ci zahir ni lay yokkoo ci baatin dëgg yàlla noonu la war a demee sax
kon yow lan ngay digal njaboot gi bu ne njaboot gi commencé ko ci ngeen gi waaye bu ne ngeen gi maanaam dafa jiitu rek mais taalibe bi nekk ca Louga sax wala ba nekk ca Ziguinchor ñoom lan nga leen digal. waaw taalibe boobu li ñu koy digal mooy xam nga la baaxaloon démb. moo war a baaxalaat tey moo ko mën a baaxal. mooy delluwaat ci njàngalem sëñ bi. xool lan la bëggoon lan la daan digle lan la daan def. ñu dellu ci loolu. loolu moo mën a baaxalaat tey. loolu nag buñ ko waxee mooy jumtukaay yi ñu mën a xamee la sëñ bi doon digle ak lim nekkoon tey la gën a bari. tey. la gën a bari mag ñaa ngi fi di nettali suba ba ngoon li sëñ bi daan digle. ak lim daan def. téere yaa ngi fi di nettali loolu. télévision yeeg rajo yaa ngi fi di ko nettali. kon loolu rek xeñtu loolu topp ci loola rek moom la ñuy dénkaat taalibe bi. sëriñ bi duñu jeexal ndax lenn ci njabootu sunu maam Mor Mbaxe Gueye ñi ko toppoon ci ay seex. waaw ndax mën nga ñu ci fàttali lenn. waaw xëy na lépp duñ ko mën waaye nag loolu ci mën jàppal. waaw sëñ Mor Mbaxe nag bi ko sëñ Touba yebalee mu ñëw Jolof. am na mag ñu baax ñu àndoon ak moom. ñoo jàpp. ñooñu nag ñu bare lañ. am na ñoo xam ne ñoo àndoon ak moom doon ko jàngaleel. jàngale alxuraan. ak ànd ak ñoom ñoo xam ne ni ñoo ko doon liggéeyal ci tool yi. am na ñoo xam ne ni fu mu sanc seenu njaboot boo demee Ngayeen. da nga fa fekk ku ñu wax Baye Mayoro Diop. boo demee fële ci kaaj yi da nga fa fekk ku ñuy wax Baye Mam Moussa Diop. boo demee ci Ngayeen ba tey da nga fa fekk ku ñuy wax. Baye Sayer Diop. da nga fa fekk Baye Sayer Diop. waaye da nga fa fekk it Baye Cheikh Kabir ñoom Baye Cheikh Fleur ñoom. Maam Thierno Fleur. boo ñëwaatee fii ci Lende di nga fa fekkaat ay maam Bachirou Gaye. Bachirou Gaye ak sëñ Abdou Kéré Badiane. boo demee Belal da nga fa fekkaat sëñ Mbacke Gaye ñoom. ak sëñ Mbacke Sall ñoom. ak magi taalibe yoo xam ni foo ci dem rek seen njabootam fa tey. ña nga fa ñu am ñoo xam ni seen i maam ak maam Ndongo Sall ñoom sëñ Mbacke Sall xam nga ko. bu baax am na way juróom bu ñu naan maam Ndongo Sall. moom itam ci ñu àndoon ak sëñ Mor Mbaxe la bokk. am na ci nu mu tuddati Baye Cheikh Kabir mii. way juróom. maam Kabir Gaye. xam nga ko moom itam njabootu sëñ Mor Mbaxe la. sëñ Cheikh Gaye. gis nga ko moom itam amoon na ay mag ak i rakk. maam Thierno Gaye. dafa mel ni waa dundoo ji itam ñu amoon na. waa dundoo ji it moom kooku moom ab cheikh la sax nag moom. waa dundoo ji moom. dafa am cheikh bu tuddoon sëñ Njaga Faali. ñang sëñ Touba seexal na ko sax waaye da koo booleeg sëñ Mor Mbaye. ah sëñ Touba da koo seexal moom cheikh la moom. boole ko sunu maam. sëñ Mor Mbaye. te du moom kese la ko defal. maanaam boo demoon Jolof dañ fi fekk lu mat ñetti seex ba ñeent. yoo xam ne nii sëñ Touba seexal na leen. ba pare boole leen ak sëñ Mor Mbaye mu nekk seen jëwriñ. kon sëñ Mor Mbaye borom cër la. am na taalibey cheikh sax am na ko waxuma la ak taalibe yi. amoon na ay kàngfoor yu ko daan jàngaleen. alquran mais damay liggéey am na ku ñuy wax maam sëñ Cheikh Meew Ndiaye. bokkoon na ci ñi nga xam ne ci boo demee fii ci xayra am na góor gu ñu daan wax Baye Mbaye Guèye. boo demee ca Mbaabaa nag dëkk yooyu am na fa ay Baye Thierno Diak seen ay magam yu ko jiitu. ay Baye Boubou Diak ñooñu. boo demee ca Ndiagee way juru maam Fall Dia xam nga maam Fall Dia. way jur ñu ko wax Alaaji Baye Daouda Dia. ak ñeneen ñoo xam ne ay mag ñu bëree bëri lañ ñoo xam ne mag ñu baax a baax lañ woon. ñoom ñëpp seen i njaboot ñu ngi fi àndoon ak sëñ Mor Mbaxe. tey foofu dem kër bu mag a mag ay sët yu bëri dafa am. ñu àndoon ak sëñ Mor Mbaxe ñoom ñëpp daanaka la maam yi doon def la ñuy def. ñu nga fa waaw ba tey njaboot googu ñu ngi koy def. waaw bu nekkoon benn daara tey explosé na def ay daara yu bari. daara yu bari. kon yaakaar naa ne buñ jógee ci màggal gi gàmm gi mu ni dëgmal. waaw xam nga ku wax sëñ Touba. sëñ Touba li mu am lépp ci yonent bi la ko amee. sëñ Touba. nee na taqaddumul muxtaari afdalil bashar taraahu fi aynu kulli man nazar. nee na jiitu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu nit ñi ku ma xool man Xaadimu Rasuul xam ko. jiitu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu ñëpp. ku xool ci man rek di nga xam loolu. ndax man mii nekk ab surgaam rek gis ngeen li ma am. te moom mooy borom may yi moo ma tibbal. est-ce que. looloo tax suñ xalifa yu njëkkee suñ Saaleh. suñ Abdoulaye ku ci woote ci biir woote màggal gi ci ngay dëxëñaale woote gàmmu. moo tax gàmmu lu leen ñoroon la ñor. ndax li ko waral mooy yonent bi nag mooy daj dëpp gi. te moom gàmmu. moom lañ ciy màggal. moo tax xalifa bi ci biir bëccëg bi ñu wax ba léegi mag naan nañ waajalaale gàmmu bi.
waajal gàmmu gi nag mooy fexee dundal guddi gàmmu xam nga sëñ Touba bokk na ci li ëpp ci lu mu bind mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kañ na ko kañ na yonent bi ci ne yamut ci kañ ko waaye bisu gàmmu googu rek wax na ci ay njëriñ yu bare bare ci ay bindam boo xamoon jazbul qulub da nga fa fekk mu naan faman yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu gada indal xisaabi mufhim mu ne ku màggal gàmmu bu ëllëgee kenn du ko xisaab mooy audit daal ne képp koo xam màggal nga gàmmu kooku fa xabaxa xayraati ahlil ilm cër yu ñu njëkk yi daan am yëpp yow denc nga ko am nga ko kon moo tax sëñ bi day woote ci gàmmu di ci soññ ni ñu waajal ko dundal ko ca ngayeen ngir def ndigalul sëñ Touba waaye ngir feddali li ñu booleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw loolu daal moom lu fës la ci bés bi. léegi ndax mën nañu xam tey bi nga ñëwee ci sëñ Mamor Jama nu jeexale ko moom bi mu fi bàyyi ko kan mooy xalifaam. waaw xalifa yi sëñ Mor Mbaaxe nag bi ci njëkk mooy taawam sëñ Mor Jama Gaye mooy wayjur sëñ Fallou Gaye ki ci toppaat mooy Serigne Cheikh Gaye moom xamoon ko moo sañ ci Belel Touba Belel boo koy wax indi fa sëñ Abdoul Ahad moom la sëñ Cheikh moo daan gane si sëñ Fallou ca lenn ci at ya nga fa daan ñëw mooy ñaareelu xalifaam ñetteelu xalif mooy sëñ Maama Gaye nekkoon ci Ngayeen moom itam xam nga ko waaw moom itam moo féete woon Ngayeen mooy dëkkub cosaan bi moom moo féete woon terewul am na dëkku boppam mooy ñetteelu xalifa bi ñeenteelu xalif bi mooy sëñ Fallou Gaye sëñ Fallou Gaye moom àndoon na ak sëñ Cheikh ànd ak sëñ Maama waaye moo leen uutu gannaaw ba moom mooy xalifa bi mujj jógee actuellement waaw ñu di ko jooy te noppee bu ñu moom itam léegi ki nekk xalifa bi nag mooy Baye Cheikh Kabir Gaye moom mooy ñaareelu sët ci xilaafa gi ñu di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool te wér yàlla na ko yàlla may ndam yàlla na yàggal ko fi mu yàgg jiite njaboot gi loolu daal yaakaar naa kon lan ngay jeexale kàddu yi mooy sant di la xam ne yow itam kóllëre moo la fi indi te kóllëre lu mat a sàmm la lu Touba de xat-xat fexe nga ba ñëw ci kër gi jël fi ay kàddu yóbbu ko tegal ko mbokk yi loolu nag lu rafet la ñëpp xam nañ ne kër gi bi ñu fi dalee ñëw léegi mën ñaar fukki at waaw wax dëgg yàlla 2002 waaw 2002 ba léegi ëpp na ñaar fukki at sax ñaar fukki at ak ñu tegal kon loolu kóllëre la boo xam ne ni yaa ngi koy doxal ñu ngi la ci sant bu baax di la ñaanal wér-gi-yaram ak i xéewal ak sutura di ñaan yàlla gën a barkeel bu baax a baax a baax loolu daal mooy kàddu yi di sant bu baax di gërëm sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa sallim tabaraka kon mbokk yi doon seetaan Mbadiar TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziara ñi nga xam ne ñi ko doon seetaan ci Facebook bi ak ñi nga xam ne ñi ko doon seetaan directement ci YouTube bi di leen jox rendez-vous gàmmu incha allah yow mi nekk France Italie Espagne wala nga nekk Amérique te bëggoo gàmmu ngeen dara raw la ci gaawal nga abonné wu Mbadiar TV bu ñu ko yàlla man loo incha allah da ngeen ko mën a am cérémonie bi ak lépp guddi gi fa ngeen toog man ngeen a toog di connecté wu di ko seetaan ni mu leen baaxee incha allah di leen jox dox daje di ñaanal nag sunu Maam Mor Mbacke Gueye yàlla na yàlla yokk leeram ndax bàyyi na fi ay xalifa yoo xam ne sunu Maam Mor Jama dégg nañ ko waaye ñim jaboote rek doy na sëkk ne gis nañ ko sëñ Cheikh Gueye ñëw ba ci sëñ Mama ba ci sëñ Fallou ba ci sëñ Cheikh mii fi nekk waaye itam sëñ Mor mii nga xam ne rakam la mu doon waxtaan waaw rakku si xalifa bi la doomam la tabaarakallaahu wax dëgg yàlla li mu wax am na solo loolu wane na joxe na cër ndax man day li ma wérti wóor mooy sëñ Fallou Gueye moom dafa joxe cër ñi fi nekkoon ñëpp daf leen toogaloon ba mbir mi ñëw toog ci kawam mais tey moom mi nekk xalifa tam loolu dafa am kon yàlla na nu yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar Mass Ndiaye moo nekk ca technique ba ñu ngi leen sant leen gërëm. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkëru rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diar Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diar Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diar Madiar